ñu ubbee rek muy affaire amnistie bi Khalifa Sall ak Karim Wade Macky Sall topp na ay at yàq ci xaalis Sénégal tuumaal leen raje fi Khalifa Sall nangu postu député am waaw nangu postu maire am et cetera yooyu yëpp après tey mu xëy rek benn jour mu la leen di tas yi wax lañ leen amnistie da ngay dem ba mujj gi Macky Sall ñun bu ñu ko laajoon lu tax mu teg lool parce que dina teg lu muy teg suñu loxo ñun Sénégalais yi parce que nee nañ ñooñu alalu askan bi lañ sàcc léegi nag moom balaa mu leen di def ba da wax fuñ alalu askan bi ñu sàcc fuñ ci toll xam ñoom remboursé nañ wala ñoom dañuy remboursé ndànk-ndànk wala dañ leen a tuumaal rek la dara am waaw. beneen bi si topp muy dund gi seer na trop nañ ci wax chaque jour dund gi seer na état bi na ci taxaw wàññi dund gi mu gaaw ak wàll ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu mbalit mi seen grève waaye nañ ci taxaw nag parce que li ñuy laaj ñoom ñoo ko moom seen xaalis lañ leen yoreel mënuñu leen a téye di chaque ay weer ñiy liggéey ci mbalit ak mbalit risque bi si nekk ak conditions yi ni mu métti ba pare ñu la yore ay xaalis di la ay milliards boo xam ne duñ la fay da ngay kii ñu jox la avance ba pare nga dem yooyu yëpp nag nguur gi na ci taxaw bu baax parce que mbalit mi buñ grévé réew mi dina xayadi te réew mi moom bu xayadee feebar yi dina gën a bëri moo tax nag dañ ci taxaw bu baax te am kontaan di leen ziar jërë ngeen jëf loolu moo nekkoon taxaw seetlu